aji màgg ji barkeb borom Tuubaa aji màgg ji barkeb borom Tuubaa aji màgg ji ki maam Seydi Ibra Fall aboori jaalullaahi aji àgg ji ngeen di nuyu te di leen siyaare tey delloo sant nag bu baax ci teew gi nga xam ne teewaat nañ ko jotaay bii nga xam ne yàgg nañ koo teewe te ka ànd ak jëmm yi ñu ko daan àndal di ñaan nag ñu yàgg ko teewe ci sëriñ bi nangul nu liggéey bi ñoo ngi ñaan nag sunu kilifa gu tedd gi fi nekk di Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem njabootu ku baax ki ne ci ginnaawam ba li nga xam ne moom la am yéene liggéeyal ko ku baax ki lépp mu matale ko te ànd ko mbooleem njaboot gépp noonu ñi la ñuy ñaanalee sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di kilifa ak mboolem Baye Fall yépp noonu it laay ñaanale sama wajur yi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdou Karim Touré di Seydina Abou Bakar mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal Seydina Omar mii sama wajur tey rakkam te ñoom ñaar rek def fi ci doomi sëñ Abdou Karim Touré yi ciy góor ak mbooleem njaboot gu ñëpp bàyyi ma kenn ñoo ngi siyaare Seydina Amzatu mi nga xam ne moom it léegi la fi bàyyi ko fii ma fekk ko fi ba siyaar ko moom mu mel ne wettulu murid yi la ci waar wi ñuy dox muy waaru xasida yi te xasida moom ñaare koo gis mu ciy dox bu waxeek bu waxul kuy dund sëriñ bi la moo tax kon moom it ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér ak mbooleem ñi aju ci ginnaawam ñëpp noonu laay siyaare mbooleem murid bu fi teew ci góor ak jigéen mag ak ndaw ak kuy dégg ak kuy seetaan ci lu jege ak lu sori Serigne Saliou siyaar bi nag ñu ngi la ciy jiital mu egg ci mbooloo mépp nga xam ne waar wi moom waaru ku baax ki la sang si nga xam ne moom ñoo fi nekk di samay xarit te sant Mbàkke nga xam ne man ak ñoom benn lan ngir jaxasoo ñu ngi leen siyaar ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn rek waar wi day waaru ku baax ki Sëñ Tuubaa dafa bari ci bunt yuñ ko mën a liggéeyale dafa bari it ci bunt yuñ mën a awee ba janoog moom ba dajeeg moom ba giseeg moom ni ko Sëñ Aboo doon junje bam deeyalante ak yow mbir ba ki dem rek maa ngi koy wax ma ne Sëñ Tuubaa ki ko mën a gis ci jëmm sax ju mu feeñ moo daanaka ki ko mën a gis jaxaran tanewu ko déedéet ndax jaxaran gi moom sëriñ bi léeg-léeg mu indikkee jëmmam eggagul ci gëm yàlla bay doon murit léeg-léeg mu dikkee jëmmam tubaab ba gëmugul diine te jëmmam jaxaran la koy wan waaye li gën a màgg mooy yow nga di ko dund ba xàmmee ko ci ay feeñu waayam boobaa dootoo ko jaawale boobaa nag nit kooki day am yaqiin sikki sàkk ak weddi day dañ ci moom ndax boobaa bu demee ba yor gët yooyu nag da koy mën a gis ci lépp di ko daj ci fépp ndax ma ne borom Tuubaa jëmmam jëmm la fu jëmmiwul ci Bàmba jëmmam medd la jëmmam yooyu nga xam ne dafa jëmme nag maanaam du jëmm ja mooy moom waaye leer gi ne ci moom ngay séen te xam ne lii leeruk Sëñ Tuubaa la jigéen sax bu góor defee dara ci biiram lan ne ci biir ba bu génnagul sax dana xam ne alali boppam moo nekk ci biir fee mu di ko wattu di ko saytu te xamagul ne alal jooje mel asma ki nga xam ne ni leeram bi fu mu commencé ci jëmm ba fam yam xam na ko te xam na ne leeruk boppam la mooy Cheikhul Khadim te xasida yi képp ku ko yor di ko saytu di ko jàng wala nga am ci bëgg baa nga di ko diglu na nga xam ne leeruk Sëñ Tuubaa tabbisi na ci yow
ndax tàbbi si gim njëkk tàbbi si ci yow jiitu googu mu jiitu moo la may nga mën koo yëg nga mën koo jàng nga mën koo digg leer bi Sëñ Tuubaa dafay nekk rek nga doog a am yitte jëm ci moom kon loolu it moo tax di ko dund daal ba xàmmee ni muy feeñee ni muy feeñee ci mbindeef yi boobaa la tax mu baax nag mooy li ma la wax sànq sikk sàkka ak weddi day daal di dañ ci yow moo waral boo fekkee gaa ñi nga gis ñu dund Sëñ Tuubaa ñaari bëriwuñ ak weddi ñi ngi dund dëgg nag laa wax waxuma dund goo xam ne yaa ngi cee dox waaye bakkan ba des naa seet lool yaa ngi dégg la war a tàbbi ci xel ma dese na faa tàbbi la war a tàbbi ci xol ba dese na faa tàbbi waaye ku egg ci di ko dund ba am yaqin kooka ñaan daanaka dootul weddi lu baree bari te xam ngeen ne weddi mu bokk na ci li gën a mën a ñoddi alkuk doomu aadama ndax képp ku koy def yaa ngi saxal ne xam nga ni yàlla di doxaleeg mbindeef mi te yow boo mun la xam sa digganteeg sa borom ni yàllay doxaleeg yow lépp réer na la ba bëgg a xam ne yàllay doxaleeg keneen te kenn mbindeef mu nekk yàllaa ngi jëf sa bopp loo xam ne yow ëmp na la yow te doo ko mën a xam mukk ndax dangaa yaatu moo tax dangaa yaatu moo tax sëriñ bi ñi ko suñu booloo dun junjee sànq moo nii la demee Sëñ Tuubaa ku ñuy dund rekk la waaw dañ koy dund dañ koy yëg de damay wax ne nag ku xoolee ba samaan bi njett la makkaan mi njett la famille bi njett la lenn lu su nekk ci loolee la ñett def na la jigéen yéeg sa kaw wallaahi ndax fi ne Sëñ Tuubaa fi ne lu tee nga dund ko baa nga yëg ko rek maanaam lu dox sa digganteeg loola kooko lam dafa laa wan boppam baa mu wax la dara lu mu bëgg a teg sa kanam baa lu mu bëgg a tàbbal sa xel baa sa xol bu ko defee loola war la te jaam lu mu mën di am ba am nga jeex am suñu borom a ko gën te Sëñ Tuubaa kenn du ko am di ñàkk yàlla lu waaye mën a am yàllaa ko gën te ku am Sëñ Tuubaa am nga suñu borom loolu moom dafa leer nañ ñi moom waaw dafa leer nañ ñi waaw am Sëñ Tuubaa am sa borom loolu moom dafa leer ku ko làmb danga koy daj boo xool danga koy gis moom waaw ku ko am rek am yàlla de waaw moom Sëñ Tuubaa moo tax dafa bari nag lu mën a maye ci moom dara waaye nag bunt bii nga xam ne moom la gaa ñi jàpp moom benn bunt du jàmmilut na moom muy xasida yi waaye nag li mën a maye ci moom dara bari na waaye nag buntu xasida yi nga xam ne moom la xiir gaañu moom buntu boobu moom képp ku fa xaar sëriñ bi mu fekkal fa jëmmam ju tedd ja jox la la yàlla ci yow ba nga xam ne Sëñ Tuubaa jox na la alali boppam ndax lii nga yor tam xiir la ci day alali boppam joo xam ne nii du taqalikook moom ci fenn waaw mooy xasida ndax moom du fàddu waaw borom Tuubaa du mas a dee day làq du mas a dee bay fàddu xajul ci ruu moo ëpp nit bay judd léegi damay wax ne Sëñ Tuubaa képp ku la ko bëgg a xam nga kenn mënu la ko xañ waaye am na ku la ko mën a xañ nag waaye kooko kenn dong la nag waaw mooy ki la ko defal doomu aadama ba nga jàpp lool kooku moom xañ na la ko moom damay wax ne maqaama mu njëkk mi fi nit war a commencé murit bi mu xasee jébbulu fu war a commencé rek dox mooy xam na rek du nit loolu moom bu ñu ko xamalee ba mu gëm ko bu ca dee dox la ca des moo koy yëgal boppam xamal ko boppam yaa ngi dégg mu nefi moom mu am ca yaqin gu wér waaye képp ku la ko defal doomu aadama yi kese dox na sa digganteeg moom waaw foofu moom mooy maqaama mu njëkk mi kooku donc moo la ko mën a xañ nag ku dul kooku nag mënut a dox sa digganteeg moom waaye li may wax ne li tax bëgg koo jàppee jëmmi doomu aadama yi kese ñu bari duñ ca nangu ñu bari duñ nangu loolu mooy bu dee sunu maas gi léeg-léeg Sëñ Tuubaa miñ la bëgg a jox jàngal la ko jox la ko yow xamoo ne yow ki ñu bëgg a wax dina ko wax boo yemee ci kaw dong ki ñu bëgg a wax dañuy am ay li ñuy wax ci moom ñun dañu am ay maam yoo xam ne ñoo diggoon loola ca ñoom te taxul ñu yem ak Sëñ Tuubaa waaw loolu tax sama maas gi ñu bari di bañ waaw dañuy bañ ndax yow xanaa li nga leen bëgg a jox dañ koo dégg ci ku dul moom
waaw te ñoom lañu yor sëñ Tuubaa leen ko jox waaw xam nga li ma la jubloo leeral waaw moo tax sëñ Tuubaa nag li tax mu yor ñu lii mooy def ci am loo xam ne xam-xami xol la yëg-yëgi xol la gis-gis yi xol la dund xol la gaa ñii li ne ci ñoom ak li ñuy dund nii seen i bàyyi déeyu leen ko seen i maam déeyu leen dunduñ ko ci seen i maam luñ dund la ba xasida gi leeru xasida gindi leen ci sëñ Tuubaa moomu ba noppi nag di leen ko wan saa su nekk ba mënatuñoo gis keneen moo tax may wax ne sëñ Tuubaa moom ku xamul la taxoon mu doon bind xasida yi xamoon na li tax sëñ Tuubaa bind ko sëñ bi xamoon na li tax mu bind ko te xasida yi la taxoon sëñ Tuubaa bind ko ma ngi cee dox waaram moom xasida yi képp ku koy jàng di nga xam ci sëñ Tuubaa loo xam ne du lang du ko mën a wax waaye nag xol mooy jàpp loolu mooy xam loolu mooy dund loolu ndax léeg-léeg xol di dund loo xam ne du ko mën a dessiné xol li may faral di wax ne sëñ Tuubaa mii nu xam ci nataal bii nga xam ne nataal bii nekk nit sunu ginnaaw dama ne comme neex mën nga koo dessiné sa miir mën ngaa romb tax may nga buy jaay dessiné ko ci buntu bi diggam mooy nataal bii waaye nag yow sëñ Tuubaa mi ngi dund ba mu leer ci sa xol mënoo ko dessiné fenn doo ko mën a dessiné moom sëñ Tuubaa moomee nag jaam bi saa bu ko dundee ba egg foofu kooku duutul tàqalikook moom ndax leeram gi lay jokkaleeg moom ba fu mu nekk mu di ko yëg maanaam fu mu nekk rek doonul looy làmb di ko daj nag waaye looy yëg ne mi ngi fi lay doon waaye doonul loo xam looy làmb di ko daj lay doon loolu nag ak dund daal la moom lu goo xam ne ku koy dund amaana da nga xam loolu man boo waxee nag gaa ñi naan li ngi dund gi nangam wala ñu naan gënoo leen nag bëgg sëñ Tuubaa nit ñi déedéet du foofu du ak gën a bëgg du dañ ne dañoo gën a dund waaye nit ki sañ na di dund loo xam ne nii mën na koo addanteeg ñam bokkal la ñuy dund loolu rek la moo tax xasida moom mooy dëgg moom waaw lu la waaye mën a wax xasida moom mooy dëgg moom xasida yi sëñ Tuubaa yi ndax lii tax a doon murit da koy def ci yow lii tax nga doon murit saadix da koy def ci yow moom xasida te murit dëgg nag fi ne léeg-léeg gaañ yi jafeel la ko nag ne murit day yombul de lu jafe la mën a yàlla bu mu jafe de waaye murit daa mel ne point bu njëkk bi nga xam ne mënut a ñàkk nga xam ne mooy li mënut a ñàkk mooy bëgg sëñ Tuubaa ba doo ko yabaleeg dara kooku moom point la ci murit boo xam ne benn murit mënut a ñàkk loolu moom mooy ni Faatiha mel ci julli nga xam ne saa bu ca dañee mu yàq moom amul leneen lu ko mën a defar noonu la bëgg sëñ Tuubaa mel boo ko bëggee rek doon nga am murit premier point mooy déet boo ko bëggee laa wax dama ne loolu mooy lu mënut a ñàkk sëñ Tuubaa boo ko bëggee murit nga man de maa ngi doon wax sëñ Saali ay jamono ne ko man de damaa jàpp ne sax ak bëgg nii ki ko war a sàkk mooy ki dem bañ yëgal ko ne ko am nga ngërëmal yàlla kooku moo war a sàkku ak bëgg ndax Cheikh Ibra Fall keroog bi sëñ bi àddoonteeg moom ne ko Ibra Fall yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la man mii gërëm naa la damaa bëgg nga wax ma nag loo bëgg ma defal la ko mu ne ko saa su nekk di la gën a bëgg xoolal bañ ko gërëmee lay sàkku bëgg guy dooleeku mooy Cheikh Ibra Fall kon ci nga yégée ne kon bëgg gi sax maanaam dara du ci doy loo ci am rek da ngaa war a saa su nekk muy dolliku saa su nekk muy dolliku bëgg guy dolliku bëgg googu nag li koy dolli sëñ Tuubaa dana koo jox ñun mooy xasida yi léegi nag li ma ne bu tax boo ko yoree da lay def murit saadiq mooy bëgg sëñ Tuubaa ci liy def murit taalibe bi murit ci la bokk waaye nag maanaam dalay jox wor ma day def ci yow nga am wor ma waaye da ngay am wor ma waaye nag mën naa doon wor may biir ak wor may bitti wor may bitti ji mooy képp koo gis mu bokk ci sëriñ bi baa mu di dong sax na yow wor may biir ji nag mooy dalay defal sa xol bii doo ci yemale sëñ Tuubaa ak dara te sëñ Tuubaa saa boo ko noppee yëg rek yaa ngi yëg sa borom ba ca toppee it li gën a jafeeti nag nga xam ne loola bokk na ci li ñu xàmmee murid saadiq mooy day tax nga sopp Cheikh Ibra Fall ba noppi nag man di ko liggéeyal di ko roy ci liggéey bi muy liggéeyal sëñ Tuubaa te loolu lu jafe la waaw lu jafe la de ndax ba fii may waxe yow am na si ñoo xam ne nii Cheikh Ibra Fall leer gi leen war a gindi ci moom eggagul ci ñoom ba tey
te gindiku gi moo gën ci ñoom foofee ñu tollu réere gi ñu ko réere salaaw ba fii may wax ak yow Malick loolu am na loolu yow yaa ngi koy gis yaa ngi koy gis kay te xasida dala ciy gindi ñaata murit yu toog fii la xasida wommat ba jëmale leen ci kër Cheikh Ibra Fall ba bëgguloo leen ko ba dundule leen ko ñaata murit te loolu dafa bokk ci meloy murit maanaam dama ne man Cheikh Ibra Fall képp koo xam ne nii yaa ngi koy wan gannaaw ci sa jëmm ba ci sa làmmiñ sëñ Tuubaa ci boppam nga weddi yow waaw sëñ Tuubaa nga ne li nga def lu ni sëñ Tuubaa nga ko wax moo tax sëñ Tuubaa daan moytuloo weddi ko ndax weddi ko du weddi ko moom waaye weddi sëñ Tuubaa la ah salaaw ndax yow saa boo ko defee yeddi nga sëñ bi waaw saa boo ko defee rek yedd nga sëñ Tuubaa te xasida da lay jële ci yii laa wax da lay jële ci yëpp ba noppi nag boole ko def ci yow xeeti yëg-yëg ak xam-xam ak dund goo xam ne koo mën a janoor nu wilaaya ga toll nu xam-xam ba toll nu baax ga toll bu waxee lu bokkul ak li nga gëm doo ko ci topp loolu yaqin googu moom moo koy def ci yow te bu njëkk lu ñu xamoon mooy borom wilaaya bu waxee ñu ne waaw yaa ngi dégg waaw waaye nag bu dee xasida nag moom Sëñ Tuubaa da ci def yaqin goo xam ne lu waay màgg-màgg boo waxee lu bokkul ak li ngay dund li sa xol daj boo mën nga ko dégg noonu rek waaye doo ko ci topp xasida day def loolu ci gaañi koy jàng mooy daf leen a may yaqin ci Cheikh Ahmad Bamba moo tax mënut a ñàkk nag maanaam luñ mën di nekk rek nañ ko ci boole moom luñ mën di nekk nañ ko ci boole Fathul Karim ila Cheikh Ahmadul Khadim bismillahi Fathul Karim mooy ubbeeku gu tedd wala tedd ubbeeku goo xam ne ma nga jëm ci sunu sang ba ñuy wax Cheikhul Khadim bismillahi malikur rahmana yaa rahimu rabbi yaa mawlaana alhamdulillahi allasi alxannaanu rabbul wara muhayminul mannaanu lu soob borom bi bu amul jaaxal nu bambaay ki soob burlaahu bam baaxal nu borom xaras saa bu ko soobee delsi yamoo fi comme na mu yamoo ca arsi di feeñ ci habdu comme na mu tooge kursi musawirul anwaari jalla merci borom Tuubaa feeñu boroomu feeñ gi saatul ilaahi feeñ gi ëmb leer gi feeñam gi mooy nëbbug ña réere feeñu nëbbam gi mooy feeñu ñu mës la gaañu Seyxul Xadiimu Ahmadul Mbakkiyu borom Tuubaa Xaadim Rasuulul Xayyu boroomu tawxiid ab xolam du jaawale ndéem gis na lëm gis fa ko yàlla jaarale tawxiid ku dul ko mën a tëbb xol yi doonu ca ustaas Bamba ngëm na mbir yi saytu ji leen Seyxul Xadiimul Baaqi desam gi leer leen gumba du gi seen làqi ku gumbawul du teen di seenub jant cee ñeer ya lay daj am yaqiin du lënt borom Tuubaa ko xol di dee fi yëg la
ki bët yi xàmmee koo ko takk ndeer la ki ngeeni seen mooy takk ndeeru jëmmu ji ku am yaqiin ci takk ndeer ba gis ko ci ki ngeeni seen mooy takk ndeeru jëmmu ja ku am yaqiin ci takk ndeer ba gis ko ca borom Tuubaa ëppante naag di natt ca la nga miin xajul ci lii nu yett bul natt Bamba baa nga koy gam-gamle lam yor li jaal yaa tax ñu ñàkk nawle njàccaar lu jaaxaan te gisul biddiw yi day laaj ña xam te jéem a bàyyi léeb yi ku xool ba gis daa may boroomu gis-gis kuy seenu nit gisam ba am na aw des leerug borom bi saa bu gandee ab xol fa mu bawoo day na fa tëg sëkk tegtal ci Seexi Bamba Ahmadul Xadiimi lañ yége màggu rabbunal karimi te yàlla kat saa bu la feeñoo mate ko muuru cëlam muuru ba noppi muri ko saatul kamaali yàlla mat na la mu doon jamaali yaam nga kum ko war nga di ko séen bu yulli koo ilaaha ngir summeeku abdul ilaahi ca nga koy xàmmee ko yoral gëtam ya mën a gis jëmmam ja lu dul gëtam ya du la wan jàmmam ja Seyxul Xadim saa bu la tëbbee leeram ka ngay janool du fàddu xoolal xaadim yoral loxoom ya mën a daj jamaal ja lambal jamaalam baa nga daj jalaal ja waxin wi aw caxiñ la wow ku seeru xallu xaqiqa di nga xam fam teeru sunu joxoñ du masa mooy boroomu wa kaana xaqan kàll naa la jaamoo borom Tuubaa ku naan ci leer yi biiram galliti leer ya jéggi faayam borom Tuubaa ku sey ci leer yi mbindam borom Tuubaa ku sey ci leer yi mbindam xàmme waxiinu yàlla déggi junjëm borom Tuubaa ku naan ci kaafi ruuxam tukkal di naññee xadarab yaqiinam borom Tuubaa leer yi mu xol ci xol yi yaw yi na ruu yi reggloo na xel yi Seexul Xadiim may yi mu baddil kuufiya sax na fa law mbëkk nuunu laafiya Seexul Xadiim tey li nga bootal góor ña ca xadarab borom bi ndaari gaaña borom Tuubaa lu jiitu àddug yàlla la dëkkandoog bur laahu loola daaw la yow ma alastu ñun la woon ak rabbu lanu waxoon matière tax mu nëbbu ñun ñoo ne woon balaa ba noppi fàtte ko lanu waxoon na jëfi tey firi ko ku naan ci leeri Sayxunal Xadiimi xamuk cosaan gi dil si Bamba yéeme jaawartullaaha dëkk naag borom bi dëkk gu sax di sàmm yu téeréem bi borom Tuubaa yàlla nag nu sol say leeru nurul kamaali Bamba ñu ngi koy seeru xaqiqatul kamaali yaa ko gaddu Seexul Xadim sa jëmmu jàng na joddu yaa gën a màgg gën a saf yañ taamu yaay saqi ruu yi Bamba ñooy say jaamu safoo lu dul jëmmi borom mbindéef yi xeeñoo lu dul leeram gi saytu ruux yi yàlla nañ la wóolu Bamba dat la yaakaar yàlla nañ la doyloo noo ngi yëg lu doy waar yàlla bu suñ xol mën a daj lu mooy daam boo fa ci xol yi Seexu Bamba déngaam yeew nu ci buumuk sopp yeew ñu ci buumuk sopp yow bu daarlu te bul nu yeewi mukk ngir nu aarlu Seexul Xadiimu noo ngi seen kin xoolul waaye ci saahir ñoo ngi xool kin seenul xaayaan ku dégg làkk wow séeréelu ñiy dund Bamba mën a dégg loolu
Sayxul Xadim lu kenn mun la jàpp la ci ay loxoom waaye lu xol di dund la. def nañ na firu kàpp nee na ñàpp def nañ na ab néew Bamba yaanu xàpp borom Tuubaa lëkkale noog lañ tàqale te wenn nu daam mañ mun la xam ci njàngale borom Tuubaa gindi nu wannu ahmadu wannu Bamba nuuru samadu Sayxul Xadim tëbb nu wannu rabbu yow mi nu xam xamal nu ki nuy nëbbu yakkal nu ndab ya regg loo ña regg miinal nu pii buur ba may nu màgg borom Tuubaa yow lëttuloo te loo namm mu amee noonee dunduk sa jëmm la humoo dunduk sa ñàkk dee gi moo di dund fàdduk sa am gi tax na doo koy fàddu doo masa dee doo masa deele ak jur sa gàtt yar yee tax rijaal ya naa bar Sayxul Xadiim yaa nu mat boroomu moom nga nu jiitu yow ma alastu juumoo te waa Gabon nañu la daa di woowee tax nañu raw te noonu sax nga siiwee waaye nu waa Gabon daa la woowee ful nañ ko ay junni di la ko wooyee ba xam lu wan nen di mujjeeg sunuy bët ba xam lu wan nen di mujjeeg sunuy bët lu dul na xaj di la xoolu ci wet yow ma taqaabu ni ca bis bay dëgg ña réere woon Cheikh Bamba daan ñu sëgg koo xam ne si bam gawwi koo fam gawwi koo ba léegi tax til jëmmi démbam xawwi koo duxul ci insaaniya bir na laahu ca yàlla laa ilaha illa allaahu te jékkiwul ci aadama ak hawaawu subhaana man yafalu maa yasaawu su ma naree jàppe ku baax ci insaan yal na ma yàlla xonte jaan ja tey xaan su ma naree jàppe ku baax ki naasu yal na ma mbottum yàlla moo ma buusu te lii nu wax saa bu waroog lay dëgg malaaka moomee yal na nu dal di dëgg lay tax ñu jàppe Bamba nit gisuñ ko bu doonu ñam la xet ga sax yëgun ko borom Tuubaa yàlla nu dollee gindi wëgginu maa ul xëy bi jundi xam di te dolli arsig màgg ak kursi yi te dolli leeri xala moog law yi te law makk nuun nanga ko dolli wóolu te yokk góor ña dolli seenu njoolu te dolli wattu xadratul ilaahi te dolli koo miina rijaalullaahi say gàtti sàmm mooy rijaalullaahi te àll baa di xadratul ilaahi yow Bamba doo nit sàmmuloo ay gàtt ku yàgg mbaaru xam li law ba yett ki yett ka lee di feesal koll yi te kolli ruu yi nee na dell ak si ruu yi ku miinu foore xamme nga bantu dimbu xamme nga kel xam jalambaan xam jëmbu ku ruuga miinoo xadratul ilaahi du réere Cheikh Bamba bi isnilaahi sawxul ilaahi ku ko saytu ñam daam yàlla saful lu may ku baax ki neel naam wajhul kamaali ku ko lamb daj ko surul jamaali ku ko bégloo am ko borom Tuubaa xol yow mu ber di tëbbu ña ngay wasal ci yàlla leer yu yëbbu Seexul Xadiim ruuye ko sam ne joddu daj nañu lool xajul ci genn kàddu saa suñu koy may saa suñu koy way yëgi may yuy dolli ko lim tëbbu xol bi noppi kase dégg ko borom Tuubaa ci way ko laay dollee ko sikkar turam may na ma ak ubbeeku di jàng it fi nii ci guddeeg bëccëgu yokku na sax cofeel ci moom aw ma sago Cheikh Muntaxa nee na na ngeen rakkaaju leen di sant bay taxaajoo
waaye waxam ji ab junj la séenu ko waaye waxam ji ab joxañ la séenu ko ab tax du dégg ndéew yi waaye junj ko gumba du gis joxañ waaw gumba du gis joxañ du gis lu taaru kuy gis lu ñaaw ak mata dee ka gaaru Cheikh Muntaxa joxañ bu dootul banku lanu joxañ yàlla nañ ko dégg xam ko borom Tuubaa di su ko jëndee junni jërul lu may ak sopp xam ko laane kon dellu leen ci sayxi Ibra Faala yeewu ci gittam dund Bamba daala ku bëgg Bamba yàlla seerek mbaaxam xool bu ko fuuyu ruuga jéggi xaaxaami ruuxu moo di addug yàlla wëlbati ko yow ci jalaala xas la ku wan gannaaw borom Tuubaa merloo nga rabbul waraa ku sopp daam bégloo nga xaadim rasuul mooy xaddmukaayu baax yi leerug mbindam mooy naanukaayu ruu yi ku sopp xaadim xadmu nga ak mbaax tari ko ku noonu daam jëfam yi yàlla tiri ko Seexul Xadiimu natte leen ko seen jëf noo mel ci moom noonu la buur la yàllay def ku soytuwul yàlla du xam la yella du xam la jaadu ab xolam du sell ku xàmmewul buur laaxu ci summeeku na yokk jéegoy xol ya tey fa weeku ku xàmme jëmmu ci solam te xamuloo dëggi jëmmam ay sër nga xàmme xamuloo ku xàmmewul jëmmam na xam fam summi koo ku xàmmewul jëmmam na xam fam summi koo ca Abdullahi mbaa xamam nga tiriku Seexul Xadiim fam summi koo sërëm ya gaañam ku déey ñooy àddu yenn wax ya ku Bàmba déey say kàddu dootul bakkaar la ngay wasal ca biir yaqiinu lay jaar waxi ku am yaqiin a gën fa yàlla waxi kese yuñ solulul ay dal la ay wax dafay juddoo ci xam ak teewlu lammi ñu xol di àddu lool day reelu ruu dellu takk xam-xamoo yu faddu di ca xamee lu jiitu seenug juddu borom Tuubaa ku koy xalam mu tëbbu la bul seen kawam ba jëmmi biiram faddu la kawam dafay nuroog mbindee fi aw melo biiram nuroog borom mbindee fi awaloo yaa Sayxina Ahmadu Bamba yaa maj suub yi doy nga leen su jóot ak taaya ripaasu ahlullaahi yaa koy saytu sa weex ji ñuul na nuyul ma soxna astu ripaasu ahlullaahi yaa koy saytu sa weex gi ñuul na nuyul ma soxna astu ma as géejug cofeel ga naan ko ne xajj daamoo leeri daam ya sam ko nuyul ma moom ma astu man la Seexul Xadiim nuyul ma Ibra Faaloo lay jàpp doom bam nam mu yaay ak baaya laa yónni saab xol muy wasal xibaar ya Seexul Xadiim taxoo ci genn kàddu Seexul Xadiim taxoo ci genn kàddu teewe nga lépp sa jëmmu jàng mi joddu Seexul Xadiim yaa xam lu dee fi làqoo ak yanu làqul Bàmba yaa ngi fi naaxoo Seexul Xadiim yaa xam la dee fi Seexul Xadiim yaa xam la fàddu gis ya Seexul Xadiim yaa xam la fàddu gis ya yoroo gisum nit yaa ngi ca naagi xef ya yaa ngi nuroog nit jëmm doo ci lenn nu loo wur ak malaaka sax ak jinna xëytoo wula ak ñoom yaa ngi noonu rek daam Seexul Xadiim nag nu jàppe say jaam wal nu sa jëmm yére yéenu kéeraay ni nga soloo di woo mbindee fi naa kaay ku dégg kaay day foog na kaay saw lakka lu jiitu alfu jaar nga makka xaqiiqatul xadiimi jëmmam xaju fi
masharu saatoom tax na ñu ne mi ngi fi Abdul Xadim yaa xaadimu rasuulu sa mbubb mii tax na ñu gën laa wóolu xol yaa ngi lay jëw jëwi xol du kàddu li xol di yëg cey bu ko làmmiñ àddoo kenn du la bëggi lakk loola sax na ca lawhu mahfuus dogalu yàlla wéy na yallaahu yaa qawiyu yaa matiinu yaa xayu yaa qayuumu yaa mubiinu yàlla du seetaan day dogal ci coobare te lum dogal dogo na wa huwal qaahiri te moo dogal ca lawhu mahfuus ak texe te moo dogal ca lawhu mahfuus ak texe ku saytu lawhu gis fa loola duy naxe dellu dogal ca lawhu ak texee di saqiye man lam yaxwa kaa di seede Seyxul Xadim sopp ko doy na tedd wan ko gannaawoo doy na sëkku jàdd yàlla na nu sopp Seyxinal Xadimi sopp gu sax li wajhil karimi yàlla dafay feeñu ñi àttan feeñam ci seeni xol wan leen fa jëmmi boppam waaye du jëmm jooy joxañ ci baaraam xoloy janoog burlaaw naa ni cafkaam te sunu xol gis na boroom xaraf yi jëmmug la jëmmewul boroom mbindéef yi yàlla du jëmm day jëmmaloo di feeñu te fu mu jëmmoo xetam nga daat fay xeeñu Seexul Xadim xeeñ nga nu xunnu yàlla saf nga nu yàlla doon nu sëkk xibla ku yàlla wan boppam mu gis ko jaxran ci aw gësiin yaqiinu mooy sa kattan gisug yaqiin ngay mën la janloog rabbu fangam gi leer la yàlla mun la nëbbu amul lu muur bu laaxu looy janool kon saaxiru yaa baatinu cey borom kun daj ko bi saat baa nga xàmme si fa ya boroomi tur la tur wu nekk ak melo ya Seexul Xadim ku daj xaqiiqatoomu daj nga borom aras dajiin wu yéemu yàlla du jëmm jooy janool ne këwu ñam leer ci ñoom daa am ci luñ ko taawoo feeñu borom Tuubaa gi lu mu leen tegtal julleem gu yàgg lu mu dolli seen xol borom xaras dolli la jullil taaxa muhammadun arsalahul ilaaha lay wala ngaan daa yegsiwul ci seen xol yàllaa ngi julli jëmmi yàlla lottul ku tënk yàlla tënk ruux ga loj ku tënk yàlla tënk loj na ruuxam ku tënk yàlla déey ko mbóotam ku taliloo burlaahu doo am kàttan doo am yaqiin nëggati xol yaay wànneen lan daj ci Bàmba di ko yëg lu wér la dee leen durus ndax ñàkk déggi leer la xasida day ubbi sa xol yaatal ko xasida day setal sa xol leeral ko xasida day lawi sa ruu xasida day delloo sa ruu cosaana yow ma alastoo nga janoog raxmaana xam-xamu ruu tulloowul ak xamu xel xam-xamu téere saytuwul xamu xol joxal sa xol bur la xam-xamug ruux wéetal ko xam ne mooy ko yónni woon nuux waaw joxal sa xol bur laahu xamug ruux wéetal ko xam ne mooy ko yónni woon nuux Seexul Xadim xol yaa ngi noonu lew na la fettug yaqiinu ginu sànni jam na la sax nga lu jiitu asaloo te yaa ngi fi ilal abad saw melokaanu jugu fi ndegam jinne ak malaaka sax maanaam ndegam jinne ak malaaka sax nu leen soob nu mel ko teewal asama ka leen suub ndéem jinne day soppi ko yor sa jëmmu ndéem jinne day soppi ko yor sa jëmmu di te teewu koo doon jinde yàlla juumoo malaaka it day feeñu nit
te teewu ko nekk malaaka yàlla loolu tawu ko. ki sàkk nit ki sàkk jinne sàkk yin malaaka lañ yëg ci daam mi tëbb Cheikh Moussa Ka nit ak jinne ak malaaka buur ba leen aw dultul ci feeñ ci Bamba ay ba leen jëw neel axakay ndaxte nga dàqu lottu ci jëmmi yàlla bul di gaawee njortu am na ci loolu misaal ko sax lu jafe la ndax mun la leer ci wenn lang cafka la lu xol di xamtoo lu xol di xamtoo mun la jaar ciw lang xam-xamu ruuxu la doonu lu nit di jàng iqra bismi rabbikal karimi Bambay ka tëbb Cheikh Abdul Karimi mooy baayu maamu Ibra Faalu Tuure Bamba ko yor li tax mu raw ay fóore gëmuñ ku dul ko sunu maam ya toppoon di ko liggéeyal lii fi tey démb la woon daana ko tagg di ko jox hidaaya daana ko waxtaane di daanu xaaliya Bamba ko sol lay xam-xamut biraaya muy law di wéy aka amug wilaaya Abdul Karim may baayu saa baay Omaru laa doon ne mbir mi yàlla nu Bamba defaroo yàllaw yaa rasaaqu yaa karimu yaa barru yaa latiifu yaa xakimu ajib duha ana bi sirri saati wan na jinaa min kadaril afaati dee leen biral baaxu borom Tubaa gi kem seeni kattan delluwaayu mbaax gi iraadatul ilaahi moo di tànkam alqudratul ilaahi moo di tànkam lum nam day dëppoog la yàlla nam doole bu lëkkaloo ko yet day damm borom Tubaa dooleem xajul ci dara xajul ci suuf ak asamaaw ak baxra xol buy xalam ba fàddu dee ci baatin mooy mën a déggi leeri daamee cey kon yàlla xajul fu dul ci xol bu sell mooy nekk waayam del xalam lu yàlla te xol balaa sell boroom di xalamoo ku dul xalam ku baax ci ruuga gëlamoo Seexul Xadim yàlla nang fi sax ñu di la gis nga di nu mandal li nu mar yaa gën a fes doo ñàkk nekk Bàmba doo koy fàddu te Aadama ak Hawa ci yow lañ juddoo mbalaanu saahir mi nga làmboo tax na ñu lay nuróo rek aadam maam gi rax na waaw ku mar ci leeri yàlla naanil gaawa ko teele naani raw borom bi jaawa ahlul ku suufa maasa nañ ne makk nee nañ ko këwu boole xaj ak jàkk ku yàlla tuuf gëtam ya gis na daama ku gis ba bien daam dafa joggi tuuma waaw waaye ku xol ba lëkkaloog wilaaya nan leeri xëy bu xam-xamuk diraaya bu Bamba feeñee dana gis lu laquwul tey aynu saatul xaqu baada li kulli man lahu wilaaya la Bamba wax kum leer nga am wilaaya waxi bakkan du yeewi xol billaayi te fenn xewul ca xadratul ilaahi kuy addu del sóoraale déggug yàlla samihu kay kuy aji dégg ndey la waaw sab xol na abdoo bi kalaamillaahi waylun liman ankara xawlullaahi làmmiñi xel day wax bismillaahi tuubaa liman amana abdallaahi yàlla bu àddoo noppi yàllaay déglu waxiinu yàlla ruuye ñoo koy fuglu ku dul xalab ak di sikar di fikru yenn waxi nii saf la waxi yéefaroo waaye ku yeggi yàlla déggi làkkam xam feeñu waaye dina yedd ruuxam yàlla deful ku tënk bul ko tënk gis loo xamul bu mu tax nga daal di lànk li yàlla nëbb ëpp lim di feeñal ku maanduwul ngir coobareem ja baaxul yafalu maa yasaw ay waxam la
te waxe yàlla géeju xóot la bu xel xamul lam war a xam la ma na maandu bu xol yëgul lam war a yëg lu jaadu la jaadu mooy la sayx ibra faala waxul murid yi cey aboori jaala di roy lu baax li nga xamul nga romb baalu ko mooy léegi nga tabbi kambu yàlla nu am tawfiix te nekk saadix yàlla nu bamba musaloo ci faasix Seexul Xadim laqu nu bañ di laqe bi sirri naasi wa bi sirril falaqi adduk borom bi ruu yi ñoo koy dégg xatuk borom bi xol yee ñoo cay màgg xelum kese mun la xalam lu màgg noppi kese ay neen la mën di dégg waaye bu sam xel lëkkaloog ak leeru sag dégg sar ngay dégg ndeyu biiru fawqa samaawaati ba taxtal ardi lépp a ngi fi yow yaa gën a yaabul pirdi dellul ca xaadim mën a daj sa wàll lut faa néeg yàlla ga man ngi fay ball xablal wujuudi njëkk seenu teewu booba la xaadim gàddu ruuya taawu ku bëgg xaadim ku bëgg a daj xaadim ci ruu da ngay sax ci xasidaam yi dégg cax yenuy cax ku bëgg a daj xaadim ci ruu da ngay sax ci xasidaam yi dégg cax yenuy cax ku koy durus dalay defal ak dégg te ame ak déggay li gën a màgg faham ni al ilma wa sidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma ku koy durus day yar su ruuga bam yaru mandal ko ci leer ku ko jàng defaroo wa bi kitaabati rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi xasida lim lamboo ci xeeti semmiñ loolu tal na xel mu lëkkaloog aw làmmiñ semmiñ la woo buumi kiiraay lay dog ku koy durus tey ak ëllëg da ngay jag ku koy durus bokk ca xej ji yàlla di naan ca kaasi leer ya naan bu teey la buurub aras def lépp xarit nga jage ko saa su ne sak cofeel di waaxu wuti ko ku koy durus ruuxam du jug ca pays ba tim ne xasida yi ñi koy durus léeg-léeg ñu tëdd di dal lu mel ne kuy nelaw ñu jël leen yóbbu leen fu bokkul fi ñu leen jëlee indiwaat leen te duñ ci yëg dara waaw ñi koy durus indiwaat leen te duñ ko yëg moo tax ma ne ku koy durus ruuxam du jóg ca pays ba ku koy durus xolam du réere xëy ba ku koy durus du alku duñ ko rekki ku koy durus du yàqu duñ ko sànki ku koy durus du follikoo du gëlëmoo ku koy durus du wan gannaaw la kanamoo ku koy durus rijaale duñ la yëlbu te duñ la santaane duñ la sëlbu ku koy durus faw mu déggi ndeeyu te dina am wusuulu tabbi piiyu ku koy durus faw mu jéggi dey la nu yoog malaaka leer yu mag sam la ku koy durus léegi nga mel ne aw ñay ca xaddaratul ilaahi ñépp naa cey dee leen durus xasaidul ilaahi ndax ngeen janoog ahmadu nurullahi dee leen durus xasida ndax ngeen yawwiku lay seet ci jëmmi yàlla man fee sotti ko dee leen durus xasida ndax ngeen yaatu ku koy durus sag dund mooy sag faatu dee leen durus xasida ndax ngeen faddu ñàkk ca biir te am ci bitti addu dee leen durus xasida ndax ngeen dellu xam waxi ruu xam waxi xol te xellu ku koy durus am ngërëmal sëriñ bi ahmadu bamba feeñu waxi buur bi ku koy durus ku koy durus du amee gàcca waaw Seyxul Xadiim mi ngeen ni dàkk ma nga ca ku bëgg a ñam ndawal gi bamba togg dëkkeel durus xasida baa ngay togg xasida mooy nuurul ilaahal xaq
seebug borom bee dafa tooy na baq xasida mooy xasaa'inul ilaahi lamboo iraada qudratul ilaahi kamaali pay xadratul jamaala leeruk xasida yokk na seeni xaala ku koy durus deewam du firi ak dee ku koy durus deewam gi mooy dundam gi mooy deewam gi ku koy durus deewam du firi ak dee ku koy durus leeram ya ñoo koy gindi ku koy durus leeram ya ñoo lay gindi baxdal mamaati di nga seeru am di ku koy durus du tabbi naari mukk ku koy durus nu biil ka janna fokk ñoo di karaamay Seyxunal Xadiimi durus ka neex na rabbunal kariimi kon nanu ngoy ci xasidaam yi wattu ko te kay durus léeg-léeg ñu jekki tari ko xasida mooy leeruk cosaani ahmadu salla alayhi llahu rabbu samadu ku koy durus sa ruudu mar day mandi ca ma u rahmati bi nuuril amdi ku koy durus yàlla du jëppi sa xol ku koy durus yàlla du rekki sa fal ku koy durus daa yeggi yàlla jege ko ku koy durus day topp yàlla sopp ko ku koy durus day xam lu dee fi jàng ku koy durus lépp lu baax lay màng ku koy durus day xeeñi leer na xunnu ku koy durus day mujj leeree seen ku koy durus yàlla gërëm ko jox ko ak baru diwaan ci kër yee biel ko ku koy durus yàlla du tas yaakaaram ku koy durus lawhu du ngëpp bakkaaram ku koy durus day am yaqiin ci Bàmba bëtam du gis nit yàlla mooy joxañ ba ku koy durus day xàmmee yàlla ak yaali ne makk yàlla wan gannaawu yaali ku koy durus day yewu jar ku koy durus day tax la ñuul weex tar maanaam xol bu ñuul li ñuul ci doomu aadama mooy xol kuy durus day weex tar la waaw dama ne ku koy durus day yewu jar ku koy durus day tax la ñuul weex tar ku koy durus day amee baaxu nabiyu di saf malaaka yor da xiinu waliyu ku koy durus day sellug mahdiyu jaajëfe Cheikh Ahmadou Bamba Mbakkiyu ku koy durusu Seyduna Jibrilu dalay safoo ca kanamu kam wóolu ku koy durusu Seydina Mikaayil kasaaka Asrailu ka Asrafil duñ dan ci sàkkul ñay durus yërmande ak lu xasiida duñu gis halkaande ku koy durus jubóog rasul ku koy durus jubóog rasul du yuuxu ak Seydina Aboubacar Sadiqu ku koy durus day amee dëggug Omaru Faaruq ma yàlla dàq bépp yéefaru waaw ma yàlla dàq bépp yéefaru ku koy durus day xeeñ day yor tabuk Usmaana ma yàlla ëmbal kersa li rahmaana ku koy durus day xeeñ xetuk Aliyu ibnu abi taalibiyil makkiyu xasida kay ku koy durus du yàqule yàlla du rëbb bu koy durus du dàqule mboolem lu dooni leer ci mboolem kawunu yi ci dënn góor ñeeg yenn téere yàlla yi ñokki ku nan ci tabbi ci téere yi Bàmba yi xasida yee mang nga neelu yàlla yi xasidati faaxat xasaidul kiram la Bàmba wax ne abadan xayral maram ku koy durus ay càkkuteefam dina am duniyaa wa uxraa lum sàkk yàlla na ko am walli yu yeeg enrifi ak maccu bi ak ulama wu yeeg boroomi ngir yi lanu yoroon ba tax ñu sëf ay ngaaxu la Bàmba rocc ngonk yépp yi ngaaxu ragal borom gu lëkkaloog ak wóolu la lay defal xasida doy naa kiilu soo koy durus dalay jegeel burlaahu jërul di dugg xalwa yow wallaahu dee leen durus téere borom tubaab yi moo gën si yéen làkku tubaab yeeg naar yi
dee leen durus téere yi borom tubaab yi moo gën ci yéen millions yi ak milliards yi di ko durus ñuy dog sa cër yi jar na ko di ko durus ànd ak tawat yi far na ko dee ko durus ñu di la boddi di la jëw te di la xas di la saaga di la caw dee ko durus ñaa la yow doo tekki di la ca gaaral di la léeb dee ko durus ñaa la yow di nga torox di la ca gaaral di la léebu di la ñax dee ko durus ñu naa la yow doo tekki génn la seen kër ngir bëgg rek nga rekki dee ko durus ñu naa la yow yaa tardé waaw dee ko durus ñu naa la yow yaa tardé di la këmax te naa la yow yaa perdi doxal te wéy te bañ a diglu ñuy bëw xas gaañe soobu loolu yàgg naa xew ku sax ci yii kat ba borom xasida yi tekka ca kaw nga fàtte mboolem coono yi xasida mooy loxob ilaahal alamin moo dig julleem gañeelu saydul lawalin ku bëgg a jullil Moustapha nam taamoo jàngal xasida doy na sëkkub jaamoo ku bëgg a julleeg yàlla dee ko jàng waaw ku bëgg a julleeg yàlla dee ko jàng léegi nga jub te set ci gépp dëng ku yàqu baa nga xalku baa nga tilimoo taqul maraaxib di ko jàng ay limoo ku teggi aw yoon te bëri bakkaara ku teggi aw yoon te bëri bakkaara saxol dur fi layli wan nahaara léegi nga jag ba mel ne mësulaa jadd xasida day sellal di ñoddi tedd moo gën a gaaw sëriñ si moo leen fawqa waxi ku baaxee leer na rabbul xaqa kitaabati faaqa suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya ku koy durus day yor ju koy yonent ku koy durus day mujj mel na jant xasida daa boole nga neeli téere yi fii fakka dun xasida boot na sirru yi fii fakka dun nag ci kuy dégg fakka dun mooy téeméeri téere yeeg ñeent 104 téere yi yiñ wàcce mooy fakka dun mooy faa keef deel faa juróom-ñett fukk keef ñaar fukk deel muy ñeent muy 104 moo tax mu ne loolu seeni mbóot ba ci téere bu mag bi xasida yi Sëñ Tuubaa dafa boole seeni mbóot waaw dana ku koy durus day yor ji koy yonent ku koy durus day mujj mel ne jant lépp lu baax xasida lépp lu baax xasida mooy lay taay la maanaam xasida lu baax loo gis dafa mel ne fañ koy ji suuf sañ koy ji mooy xasida waaw xasida jëbbi waayu mbooleem lu baax yi la maanaam ndax boo ko jàppee lépp lu baax yow mi ko jàpp ñeel na la waaw lépp lu baax xasida mooy lay taay la màggug borom bi la jagoo xadd jàlla waskur urufiya bi xadri saati fi mati man xuriba billa saati xasida mooy sirrub ilaah al alamin dalilu zawqi moo di sirrul akmalin ku koy durus day yor xetug nabi yi salla alayhi nabiyul ummi yi lamboo na leerug alquran ak hadis ak mbooti taw reetoog saburul waaris kasaaka injiilu xasida màng na leerug cosaan gañ sàkke leer yi yàgg na xasida mooy leerug ku baax ki sirroom jaamu na yàlla alfu ci am te booba yàlla sakkul doomi aadama jiitu na lépp càkkutéefu yaal na ma yàlla na leeri xasida yi borom bi tabbi ci sun ruux nu jënoog taaram bi yàlla na leeri xasida yi ku baax ki tabbi ci sun xol di nu wan maggam gi yàlla na leeri xasida yi Cheikh Bamba setal sunub xol di nu wan joxañ ba mooy saafara xol yi nan ko naanu mooy gàndiru Cheikh Bamba nan ko seenu xasida mooy loxob sëriñ bi ñaagu na xasida mooy loxob sëriñ bi ñaagu na ay ñaag yu rekk ruu yi leer ga yaatu na Seyxul Xadiim
Seyxul Xadim yaay ki nu yéem yàlla nañ fi sax yàlla nañ fi sax man Bamba yàlla nañ fi sax man maa la ñaanal loolu waaw ak sax waaw xam nga tudd lu am dafa bokk ci tawhid ndax sax gi moom am na léegi boo ko dee tudd yow yaa fi yàgg rek waaw waaw yàlla na fi sax waaw moo tax am na ku ma ko mas a laaj sax na ma dama laa gis ngay ñaanal iblis waaw ne yàlla na fi yàgg ma ne ko da ngaa déggul alxuraan moo ne iblis dana ko fi saxal fii suuf saa ngi fii ma ne ko ginnaaw yàlla dogal na loolu mënoo ko mer ba du gudd fan kon loolee yàlla dogal nga xam ne defu ko yàllaa ko fi def ci lay dugal sama ñaan rek yàlla dogal na ko ba noppi waaw nangub dogal xam nga nangub dogal daa bokk ci ponk diine te iblis yàllaa dogal mu yàgg fii ak yàggam yàgg googu yàllaa ko def ndax kon jàmm bu mu ne Cheikh Touré mun caa dugal kàddoo moo tax ma ne sëñ Bamba yàlla nañ fi sax man maa la ñaanal loolu ñaan gi nag damir ji ci man lay del si ndax boobaa man lay jural ak yàgg dégg nga ak képp koy def moo tax ma ne yàlla nañ fi sax man maa la ñaanal loolu ndaxte si sax gi mooy dolli sunu góolu waaw ndaxte sax mooy dolli sunu góolu daan sëriñ Tubaa yàlla nañ fi sax ci barkeb borom Tubaa Ahmadu Bamba yaa ngëpp ci darajee xaadim rasuulu nekk fi Muhammadul Mbakki yow mii làkk fii subhaana rabbika rabbul jalaali walhamdulillahi alal kamaali kon nag jërë ngeen jëf sant nañu baax a baax a baax tawfiix ak dimbal rek sëñ Saali waaw kay danoo